mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. waa kër sëñ Touba ñëw nañ fekk fi sëñ Touba mosa fi sax ñu nit dañ lay gën a conseil di la wax ne la loo fa nga tegoon sa tànk ak sa loxo billahi lazi la ilaha illa huwa day gën a yokk waaye du arrière te ku la yéene safaan ba moom moo cee des barke Seexul Xadiim yëg nañ lépp yàlla yëg na ko sëñ Touba yëg na ko sa way jur bu baax wa yëg na ko jàmm rek nga yam te liggéey bi xamal na day soog a tàmbali ca kaw ca kanam li weesu li ñu jëm nii ko dàq fuuf te da nga ko fekke da nga ko tal da nga ko man mboolem ko àndal maa ngi jégalu kàddu yu baax kon ñu jox sëñ Fallou. baax a baax di nuyu tamit mbooloo mi ci mi nga xam ne moom lañu àndal. dara warulu ko. lu dul maanaam bëgg sa jëmm ji rek ko waral. moo tax biñ déggee mbir mi dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bi nga xamal ne ñun de bëgg nañ la tey. fu ñu ciy toll rek ngeen koy yëg te di ko xam. nee na it lu ñuy yëngatu mu koy yëg te mu koy xam. nee na sant na leen bu baax. nee na la doon nuru lu diis woyof na tool alhamdulilahi rabbil alamin ndax seen tànk yi rek Mbàkke Bàlla ak seen jotaay yi jërë ngeen jëf. liñ ciy dolli mooy nu waaj bisub xasaayit bi mboolem lu sëriñ bi daan woote tey la ko gën a mën a woote mboolem lu sëriñ bi daan def ci lu baax tey la ko gën a woote ngir ñu doxalee ko noonu nañ waaj bisub xasida yi waaj màggalu sëriñ Tuubaa gi waaj jàmm yi waaj tam xarit yi mboolem lu sëriñ bi daan woote ñu ngi koy gën a feddali di ko gën a woote ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ji yàlla na ko ànd ak yéen ci barke sëriñ Tuubaa xasida yi Cheikh Rabal yow yaa tax ba mu ne yëpp jariñoo ci Serigne Touba Cheikh Ibra Fall ña la jiitu danoo xamul mboolem bisu xasida yi yëpp waa kay Cheikh Ibra bu dul kawoon ak yow ñu kaw ci dunya sëriñ Xaas Mbaye Zikroulah ñu ngi la koy présenté mbaa dañoo xam yàlla Fall bay daw yu bon ya Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra bu dul kawoon ak yow Fall mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.